Ousmane Sonko laay waxal dama ko gis il y a 2 ans. mu ŋàbb waxu góor jigéen fu mu dem wax ko fa 6 jours campagne lañ def du ma bàyyi ba mu jeex bu ci waxul du ma am fu ma ko koy laajaate. dama ni ci diggante bi balaa moo jeex. Ousmane Sonko nañu wax position am ndax criminalisation homosexuelle ba tey mi ngi ci pour ñoom buñ amee majorité. ndax lii leer na. waaw bu ma bàyyi ba mu jeex te waxu ci fu ma ko koy laajee. Ousmane Sonko Badara Gadiaga nee na criminalisation de l'homosexualité def nga 6 jours wax a góo ci balaa campagne bay jeex wax ci ñu xam ndax fa nga nekkoon nga nekk waa sàmm sa kàddu Badara Gadiaga nee na déggagu leen leer na non je suis très content nag de mon jeune frère Bassirou très content parce que nee na moom li mu gëm mooy dañ ko war a criminaliser nee na moom li mu gëm mooy dañu war a ubbiwaat amnistie bi am na nag yoo xam ni xam nga en tant que jeune frère da nga ko dugal pour défendre ce leader c'est normal loolu je lui concède c'est ça désaccord du désamour man loolu laa gëm mais je salue courage u gëmuma dama gëm ni dañu war a criminaliser ak amnistie xamul tax amnistie bi am solo Ousmane Sonko mu ni le combat s'annonce mortel mooy lan ay dee man dama bëgg ñu woo ñëpp képp ku doon acteur ci affaire boobu ñu woolu la parce que xale yi bus bi dañ dee fii ah moi j'ai des amis yu perte xaalis yoo xam ni est-ce que mën nañ ko rattraper waat am naa xarit bu sant Thiam buy jaay fii Kabirex boutique bi nekk fii ba wetu Parcelles mais niñ ko def mais ils ont perdu des millions station yi ba léegi indemniser wuñ leen mais bu loolu weesoo mais et le taux de croissance Sénégal maanaam chute bi Sénégal amoon ci xeex boobu ñan ñoo ko waral duñ ko xam donc je salue ku am fitu ni dañ koo war a amnistie bi dañ ko war a dindi mais balaa campagne bee jeex nañ ñu ci wax balaa naanaan naam da nga fay nekk ndax lii leer na waaw bu jeexalee loolu dama ni Bougane Gueye Dany dañ ko jaay doole dañ ko tooñ man jour bi police defee zel fii ñu tëj kër Ousmane Sonko dama ni nañ génne këyit bi koy wane ni teguñu ko fenn dama ni waruñu ko tànnal yoon fii laa toogoon même chaise bi les mêmes propos d'hier les mêmes principes restent les mêmes principes Bougane Gueye Dany lan lañ ko wax code de la route article L85 ci code de la route moo wax ci maanaam refus d'obtempérer loolu code de la route la article L472 moo wax ci code de la route maanaam yow refus d'obtempérer ak bu ñu lay contrôler naka lañ lay contrôler pièces yi conducteur bi oto bi naka lay demee loolu ça n'a rien à voir ak président dafay nekk ñuy bañ trouble ordre public loolu code de la route amul bokkul de lii mesure administrative la boo xamante ni police administrative la ñi koy def dañu waroon préfet même buy interdit loolu mu bind ni y a restriction sur telle et telle chose muy arrêté bu muy décider ni le président dafay ñëw zone bi ak zone bi comme liñ naan arrêté Ousmane Ngom fii ci biir Dakar loolu amul président nag mi ngi Bakel waroo dugg Bakel wala président ngi Tamba waroo dugg Tamba mais loolu fu mu tegu te ngay tase cortège du président chaque jour fii te amul benn mesure restrictive bu ci am c'est du grand n'importe quoi Bougane Gueye Dany moo waroon porter plainte pour la liberté d'aller et de venir biñ ko teree et je salue la grandeur ay gendarme yoo xamante ni la gendarmerie a écrit communiqué presque à charge des gendarmes ont dit kii waxuñu dara lu ñagas kii amul benn outrage bu mu ñu def des gendarmes il faut faire nag attention en ce pays nit ñi léegi ils sont devenus des gens yoo xamante ni dañuy incarner rupture bi seen xel am na séquelles yu nekk seen xel xam nga gendarme bu taxawee ñu teg un opposant mu témoigner presque à décharge ci moom ah ce pays mi ngi changé ah loolu c'est bien j'adore aussi wax dëgg yàlla loolu dama ko gëm
parce que nit objectivité dafa baax le fait que nit ñi ñu leen di àtte ci flagrant délit bi comme ni mu waree parce que jël nit yóbbu ko instruction te waroo ko yóbbu instruction teguwul fenn maa ni jeunes yi nañ leen yar waa mais jeune buy yaru ku koy yar mag waa mag bu yarul kàddoom nu muy yare ndaw maa tey ministre de la femme c'est indigne d'une dame je répète la répétition elle est pédagogique fa dhakkir in nafa'ati zikra et ils sont en campagne nous sommes là des chroniqueurs très suivis machallah nous les interpellons sur ces questions lii nag ñu def par exemple tamit am na ci leneen lu ma neex mooy li mu ni nous ne sommes pas une troisième voie nous sommes la voie c'est beau. Nous sommes la voie. waaw non mais non c'est beau j'ai la phrase j'ai ça ma mais même nii ñuy def nii offrir tey ni ñuy amee rek benn Pastef takku wàllu sàmm sa kàddu ñuy dégg yeneen voix yi mais dafa am solo aussi parce que dafay diversifier la chose parce que gis nañ ba tey à l'Assemblée nationale benn député kese rëcce ci benn parti kete distingué wu loolu yàgg na am ci Assemblée nationale léegi nag l'Assemblée nationale en tant que TRDR il faut d'abord démarrer par système bi ñu koy voté man dama gëm ni lii c'est pas démocratique. C'est ça. Amadou Ba a gagné Dakar en 2017 presque ak 35%. Parce que le système raw gàddu. C'est ça. Démocratie adduna moo ko raw da ko maanaam raw gàddu démocratie da koo raw. mooy man ak Malal ak Bouba ñu ngi compétir ma am peut-être 35 Bouba ak Malal am 30 boo leen boolee ñuy 60 ma jël lépp mais loolu mooy lan. loolu war na bokk ci seen contrat de législature yi ngeen bind ni suñu excès am majorité dañ koy changer. C'est ça. Loolu. Parce que contrôle gouvernement dëgg mi ngi am bu équilibre amee. te le parlement dafa am solo mais parlement du ay waa parlementaire waxuñu parler. waa foofu lu fa kurpeñ wuti fu fa wéq jigéen ju ëmb wuti. lu fa maanaam ku yaakaar ne yaa gën a mën a wax ju ñaaw wuti donc nous devons sensibiliser ñi war a pare pour dem assemblée nationale mu nekk une assemblée de rupture li Malal di wax malheureusement war nañ dem vers des réformes profondes parce que dañu am ay jeunes yu ñuy former ci association yi OCB li Malal di wax nii des fois nag wallahi ñu gën a tàng des fois des jeunes qui sont ñu nekk ci politique bi mais malheureusement amuñu nu ñu xoolee système bi ba di leen insérer gis nga li Bassirou wax léegi nii non man je l'ai bien écouté mais xam naa pionniers yi ak scout yeeg yooyu fi ñu jaar bu ñu defee seen feu de camp di way sax da ngay sentir ne dañ leen jàngal yar maanaam c'est comme daara ja démb ni mu doon amee tarbiyu c'est hyper important ñu xam loolu am naa suma xarit nag bu ma bind sànq mu ni moom am na lu ko yéem tamit 41 liste la wala 40 ah. Ouais. 41 mu ni gisu ci benn tête de liste femme. waaw boo xam ne bien vrai que parité am na mais nee na moom doon na ko neex. il a insisté sur ça mu gisoon benn tête de liste au moins une dame boo xam ne jiite na affaire yi et tout ça yii daal moo ci sama xalaat. Bouba yaa ngi doon wax ne da nga am laaj. waaw am naa laaj mais am na